salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi tey nag sama kàddu yi dara waralu ko lu sant ak gërëm maa ngi leen di sant di leen gërëm barki alxuraan karim ba ma commencé ba tey dara musa ñaaw ba ma commencé ba tey siiw ci internet bi fu ma dem ngeen wéy si ma compte bu ma ubbi ngeen abonné ci joxuma leen connexion defaluma leen dara mais chaque jour ngeen may seetaan li may seetaan ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll damay toog ma imaginer sama bopp xool sama bopp damay bëgg a jooy mais damay xam ne góor yàlla du jooy mais kontaan naa ci yéen ñiy partagé ñiy aimé ñiy commentaire yi moom day bëri ba mënuma ko lire maa ngi am contentement si ñeen ñëpp fu waay manti nekk ci àdduna Italie Sénégal Europe bi yëpp Espagne France Amérique Canada Argentine Angleterre fu waay manti nekk ku ma lim juum fi ma am ay soppe nit ñi di ma seetaan bëri na aw ma seen fay billaay compte bu ma ubbi yéen a nga fa di leen fàttali na leen YouTube bi gisoo gars yi jël nañ ko en charge sama YouTube moo ngi tudd Adamo officiel Capo xoola ñaata doomu aadama ñoo ci abonné ci durante bu gàtt boo xam ne nii une semaine lay tolloon aw ma seen fay di leen wax na gars yi ngeen jàpp ci YouTube bi bu baax ndax temps yi lu bëri fa lay jàlle ngeen abonné Adamo officiel Capo mooy sama YouTube wala ngeen cliquer ci bio bi bu ngeen duggee sama bio bii nii am na YouTube bu ñu fa bind ngeen bës YouTube bi ci TikTok bi da ngeen di bës rek mu yóbbu leen ngeen abonné am naa kontaan ba waa jooy